aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno men o salminta en hono ceerno alpha himma mo ceerno men ceerno Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu kanko salminta en wiya en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. eyyi o wi ceerno eɓe ɗabbirma yamirore nene ñu ngi lay ñaan ndigal ci jéem etade delloo la nuyoo ruttude mo salminaandu ak ziar e ziyara ci say kaddu yu tedd yi nga xam ne e konnguɗi ma tedduɗi ɗi ngannduɗaa yalla yenkewal nala ko neena taw Allah ne eno longinma ɗum o wi noon eɓe ñaagi ya rokkuɓe heen yamirore ñu ngi sakko ci yow nga may leen ci ndigal o wi eɓe tottuma noon salminandu khalifa o Sidi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu neena ñu ngi lay jottali nag nuyoo khalifa bi Sidi Aboubacar Sy ak ziyaram e ziyara makko kanko e dendaangal miñiraaɓe makko fof moo rakkam yëpp e ɓesngu ngu fof ak njaboot ji yëpp woni Cheikh Alhaji Malick Maodo neena moy Cheikh Alhaji Malick Maodo woni sëñ Babacar Abdoul Aziz ceerno Babacar Abdoul Aziz e Tiwaawoon naaɓe fof ak waa Tiwaawoon yëpp neena nag su fekkente ne wax na waa Tiwaawoon so wii Tiwaawoon naaɓe o wi jawwu o tan fof o nanndi ɗum heen neena jawwuji sax dugal na ko ci garab yeeg suuf seeg ñëpp ñu ngi leen di wax marhaban bikum wa ahlan wa sahlan o wi noon leɗɗe ɗe eywa e leɗɗe ɗe leydi ndi kaaƴe ɗe fof wuro ngo fof e jawwu o fof ene wiya on marhaban bikum ene wiya on kadi ceerno ahlan wa sahlan o wi kanko noon ɗo woni ɗo o mo ɗesi wemde way kono ɗesɗo wemde ni neena dafa mel ni ko xaw a gëlëm o wi ko joomen haali alqur'ana ko tan wa wajadaka dallan fahada ma dégg sëñ Maodo firee ko ni o nani noon sëriñ Maodo ene firir ɗum hono ndaa ni wa wajadaka dallan bil anwaari wa wajadaka dallan bil anwaari fahadaka maanaam mi ngi mel ni nga jël lampe bu leer o wi ene wayno ƴettuɗa lampa leer ka nuurɗu ka nga teg ko ci kanamu nit ki o wi pawɗa ɗum noon e yeeso neɗɗo o nit ki mi ngi gis o wi neɗɗo o ene yiya waaye leer ga mën na koo jàpp ba o wi kono annooro o noon ene waawi jaggude mo haa dootul gis haa o yiyata soo wàccewul lampe ba o wi sa tellinaani a jippinaani lampa ka mu waroon a gisee dootu ko gisee o wi no fotnoo yiirude ni o yiirata noon loolu moo ma dal tey o wi ko ɗum woni ko heɓi mo hannde ɗo dama yàgg am yéene o wi ko ɓooyɗo noon dañde e anniya tey la ko yàlla mottali o wi ko hannde noon Allah timmini on anniya yéene bi moo doon o wi anniya o wonno dama daan wax ni su ngeen di ziar si omo haalanno wonde so tawi ceerno en ene ngari ɗo ene ngarde julɓe ene ngari ziyara ma xam yéene bi ngeen jóge o anda kadi anniya gimminɗo ceerno en o tawi omo andi anniya mo ceerno en gaddi o ak teggin yi muy àndal e kadi neediiji ɗum ɗe on anniya yaadata walla ngardata dal gi e kadi deejre wondude e on anniya dama daan wax ni dinaa fexe ba buruxlu ci biir ziar bi o wi noon daa iman noon omo yiɗanno walla omo annituno wonde omo ara kanko hoore makko kanko ne kadi o ɓoɗina han o naata e nder julɓe ɓe o tawe ziyara o ci mbooloo mi rek toog o ara tan o naata e nder dental he tan o jooɗo taw noon omo duwode omo haala hay hunde kanko kay yo naata e nder dental he tan o jeeye hen o tawe hen yàlla nattuma mo daan fekk Maroc o wi Allah noon jariborimo kala nde ziyara o waɗata noon taw ko Maroc o heedi daaw ma am yéene bi o wi rawane o dañino anniya o faf sama yaram jàpp ma o wi ɓanndu makko ndu jaggimo biig wallahi alazim o wi hanki tan wallahi alazim bi ma naafila ba pare o wi nde o naafli ha o gayni tëdd sama kawlal o leli e dow leeso makko maa ngi naan suba de war naa dem Tiwaawan o wi omo wiya noon e ɓernde makko wonde janngo de miɗa foti yaade Tiwaawan nañu fay seet si sëñ Maodo
o wi won arooɓe toon ene ngari ƴeewde Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala sëñ Maodo mu sàkk woon ma ànd ak ñoom Cheikh Omar ñu dalal leen o wi noon arde yon ceerno Cheikh Oumar en kam nam kanko sëñ Maodo eyi wo wonde wi yoɓe ngar beele ɓe ngara ɓe jippina hoɓɓe arooɓe ɓe mani woon su daje ba tasee rek o wino noon so tawi wonde toon rennduru ndu gasii tan dinaa ñëw dugg ci jàkka ji maw ar o naata ɗo e nder zawiya he wala li ko wër rek walla ko taari zawiya o ba ci jàkkay jigéen ñi o wi o ara haa o yetto to nokku sohnaaɓe to su ngeen di def seen ziar o wi ceerno so tawi oɗon mbaɗa ziyar mon tan ma yéene waale o duggaale anniyo tan o naatoro e nder ziyara he sànq ma toog di waxtaan ak mbokk yooyu o wi hanki naane tan omo jooɗi omo yewtide e musidɓe ɓe ñu ne ma sëñ Moustapha mi ngi sa gannaaw ɓe mbiyimo sérigne Moustapha nani caggal ma ma nuyu ko fóon loxo o salmini sérigne Moustapha Sy o ɓuuci juuɗe makko ko marhaban o wimo marhaban mu ne ma ah dañ maa yónni ci yow o wimo komi nelaɗo e ma de wax ma yóbbante bi o haalanima noon nelal ngal wallahi tuutete ma yuuxu fi ma toog o wi wallahi o wi ko seeɗa tan haɗi mo lugda ɗo jooɗinoɗo mani man li ma doon mébét o wi min ko ganniɗotonomi e ko jiɗannomi ɗiɗo duuɓi fof mooy àndandoo ko yéen seen ziar rek o wi ko noon ko yaadude e moon e wondude e moon e ziyara he tan faf sëñ Babacar o wi joni noon sérigne Babacar Sy Abdou jël ma o wi ƴeftimo jébbal ma leen o ƴeftimo tan o jebbilmo ceerno en ni tan foti ñun ñoo leen di ziar aha o wi ko kamɓe ɗen juuroto en kamɓe juuroto ceerno en wax lu ma gëm la o wi ko haali ko noon ko hunde nde o gonɗini neena mbir la boo xam ne mbir mumo gëm la waxuma wàllu baatin bi de o wi neena waxul walla batin bi o yo haalani to bangge batin o loolu xaw ma ci dara o wi ɗum o anda hen hay hunde neena loolu xamu ci dara naa ni rek mbir la moo xam ni duggante na ba yàlla rek a xam o wi omo andi hunde nde ko hunde nde ganduɗa ene naatodiral ngal ganduɗa ko Allah tan andi ɗum Allah tan andino ɗum way yàlla defal nañu tawfiq am bés o wi Allah noon waɗani en kawridinal won ñalooma Cheikh Mouhamadoul Mansour ñëw Jaksaw o wi Cheikh Mouhamadoul Mansour baro ari Jaksaw fekk góor gi gëmm bët o tawi noon mawɗo o ene ɗesi foftade seeɗa ɗesi mumnade seeɗa nees tuut góor gi yeewu o wi seeɗa tan mawɗo o fini yaakaar naa ni Pam Makhtar Kébé fekke na ko o wi omo sikki noon Pam Makhtar Kébé ene tawa ɗum keroog ñoom ñaar o wi ñande heen kamɓe ɗiɗo waxante nañ fa yoo xam o wi ɓe kaaldi ɗon kamɓe ɗiɗo geɗe ɗe ganduɗa dañuy sant yàlla fekke guñ ko fekke o wi neɗɗo kay yettirta Allah tan ko ñalawma he ko tawa ko tawede ɗum ɗe ko ɗum woni ko jomum yettirta Allah ay warlu wante est ce que o wi kadi nam moni fof ene defani goɗɗo o gueɗe ɗe ɓe mbaddi toon moni fof ene defani hen goɗɗo o waroon naa dégg tukkulóor nag ba wax ko o wi omo fanno noon nande pular beele o wawa haalde ɗum e pular est ce que loolu fekke nañ o wi ɗum eɓe tawa ɗum Ceerno Mouhamadoul Mansour jógewu fi o wi ceerno Mouhamadoul Mansour noon o wi ko enen o haaldata de ummaki ɗo wallahi mi ngi ànd ak o yéen wi wallahi omo wondi e men mi ngi ànd ak yéen omo wondi e men ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله o wi wala tahsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwatan بل أحياء عند ربهم يرزقون bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna فرحين بما آتاهم الله من فضله farihina bima atahum allahu min fadlih ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim لا خوف عليهم ولا la khawfun alayhim wala hum yahzanuna يستبشرون بنعمة من الله وفضل yastabshiruna bi ni'matin min allahi wa fadl إن الله لا يضيع أجر المؤمنين wa anna allaha la yudi'u ajra almuminin إنا لا نضيع أجر من أحسن inna la nudi'u ajra man ahsana amalan Ceerno Mouhamadoul Mansour o wi ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour jëmmam lañu gisul man sax man maay wax ni gisuma ko o wi ko kanko noon wiyata wonde o yiyani jaatiki waaye yéen xam ngeen li ma leen di wax o wi kono noon onon kam oɗon gandi ko wiyata ko aw ma shakk ci ni yéen a ngi koy gis o wi o ala sikki sakka wona onon kam oɗon jiya ɗum ruuxam mi ngeeg ñun o wi ruuhu makko ene wondi e men am na ci maamam Cheikh Alhaj Malick loo o xam wi omo heeɓi noon kanko ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour omo heeɓi e taani ko o mamma ko Seydil Hadji Malick ko ganduɗa néew na ku ko am o wi ene famɗi keɓɗo ɗum du yàlla def o wi ɗum noon ko hunde nde Allah waɗi loola nag jógu fi o wi ɗum ɗon iwani ɗo man daal li ma gëm o wi kanko kay ko gonɗini kanko mooy la ñu doon yéene di ko ñaan yàlla o wi koko gannituɗen ko eɗen ñaagotono Allah mi ngi mel ni ku bëgg a dem Makka o wi ene wayno tan neɗɗo jiɗɗo yaade Makka ene yiɗi ar hajjoyde di dajale paas
joomum wone rendinde ene rendina mbele ha o daña paas mo yaari makka di waaj joomum wone heblade mbele o wawa yaade pexe mu ne nga def ko o wi joomum noon waɗa feere fof faf yàlla dogal o wi haa tan Allah hoddira bés ñëw rek o wi ñalawma ara tan ñu ne la ceppet yóbbu ɓe ngara tan ɓe mbanma ceppet tan ɓe nawma ci biir kaaba ga haa ɓe nawma haa to nder kaaba to ko noon ɗum wayi kon dañuy sant yàlla ñun bu baax o wi kanko noon ko noon Allah waɗanimo hannde ɗum waɗi noon eɓe jettira ɗum Allah no feewi no feewi bi ci des li mu wax ci nag beeg doom ji o wi ko heddi ko noon ko ceerno men o haali ɗo hakkunde nagge nge eywa e ñale nge yaa ñu ko gën a nekk o wi haa ceerno an ɓuri min wonde ɗum la nga ca man mënuñu ko o wi li nga ca man ñun mënuñu ko o wi ko mbawɗa hen ko minen min mbawa ɗum la nga ca xam xamuñu ko o wi li nga ca xamuñu ko ko ganduɗa hen ko min ganda ɗum te yaay Cheikhuna Tijani o wiite kadi noon alhamdulillah an woni cheikhuna tijani est ce que o wi cheikh alhaji omar nani cheikh alhaji omar a ngi mouhamadoul moustapha ngi ni toog suñu maam ñun ñëpp a ngi toog seydi haji malik radiallahu taala anhu o wi kanko kay o haalani haajuji sénégal waaye nee na moom waxul sohlay sénégal nee na addina bi yëpp lay wax ko adduna o fof woni ko haalata ko haalanta nee na soo ñaane sa duwima ngeen anda ñaan onon ɗiɗo jaaduɗon duwiɗon tan allah jabato duwa o inchallahu taala ɗum hay sikki sakka nee na amuñ ci benn chakku o wi tawno tan aha ɓe mbi wonde tarku tasabbubi suul adabi ma allahi o wi noon wasde sabubinade ñakka sabablu o wi noon koko adi ko adindo gummoto ɗon oɗon gara ɗo e hadara he nena laata ngendi jogdi ñëw fi ci hadara bi o wi wallahi ko jiɗɗon ko oɗon gandi wonde Allah waɗani on ɗum o gayni kadi e waɗande on ɗum nena xam ngeen bu baax ne yàlla defal na leen loolu te xam ngeen ko o wi ngeen toog fii jooɗi ɗon ɗo kadi o wi walla ngeen nekk fa ngeen nekk o wi jooɗoɗon ɗo walla gonon to gonɗon to o wi connexion o wi kañum koko yahata tan nene connexion bi day dox rek o wi yàlla def na ko ɓe noppi Allah waɗi connexion o haa gasi ɗo gonɗon fof oɗon gondi on connexion aha o wi ɗum noon ñoom ñooy sant yàlla ko kamɓe jettata Allah naam wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis o wi eɓe jetta Allah dañuy sant yàlla nde Allah waɗani en tawfiq bu ñu yàlla defalee tawfiq o wi Allah rokki on cellal may ñu wér dogal ngeen jóg ak seen tànk yi teddi Allah kadi hoddiri ngummi ɗon e pele mon tedduɗi ɗe ñëw be fii ngarɗon haa ɗo fa tabarakallah ziyara tax leen jóg ziyara o ummini on bu yàlla rek lal taw ko Allah tan ummini ɗum o wi yàlla du ko delloo Allah kay ruttata on ziyara yàlla du ko delloo mukk Allah ruttata on ziyara in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran naam o wi khayrat yooyu o wi ɗiɗon khayratuji masha Allah masha Allah masha Allah o wi ko kañum de woni ko soomi en enen fof nena loolu moo ñu ëmb ñun ñëpp moo nekk ci biir xol yi kañum woni nder ɓerɗe he o wi te yàlla nag xol bu set o wi Allah noon ɓernde laabnde mu yekk ca ay anwaram aki fuyudatam o wi lahal so tawi laaɓi tan Allah rotta hen annoraji makko rotta hen kadi fuyudatuji makko rotta hen kadi moƴƴereji makko fof e nder ngal ɗo lahal o wi rawatina nak su xameni o wi so tawi noon o wi noon tengti noon so tawi sulo ko yekkale so tawi o rottanima nden ko koye dellowat a ruttanmo kadi lahal ngal o wi sallallahu alayhi wa sallam keroog bu suratu fathi wàcce o wi ñande suratu fathi jippi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar situna Aïcha nee na o wi nene men Aïcha wi keroog la gën a fanaane naafila o wi ko ñande heen de
o ɓuri waldude kanko sallallahu alayhi wa sallam e naaflude su daan def fukki rakka walla téeméer o wi so tawi noon jammaji goɗɗi ɗi ko rakaji temedere walla ko sappo o waɗatno ay junni la def o wi ñande heen ko ujunnaji rakaatuji o waɗi ñande heen on dafa jël teranga ba delloo ko boromam o wi sabu ko ƴettude teddungal ngal Allah rokkimo ñande o jippini oɗo inna fatahna o wi wona kay ruttade ala ko ñande heen o ruttu teddungal ngal jomiraɗo o subhanahu wa ta'ala o ɓeydi e ko waɗanno ko fof o ɓeydi soobade o ɓeydi kadi habbude danugal makko ha tiiɗi na Aïcha ni ko xanaa nag di nga noppalu o wi noon nene men Aïcha wimo sallallahu alayhi wa sallam Allah yaafimama fof yaafimama bakatuji ma gadiɗi yaafimama fof ha jippini hen oɗo suratu ɗum woni teddungal ma hankadi ma fofto tampere ma nde mu ne ko afala akunu abdan shakuran holko jaabima o wi afala akunu abdan shakuran yeti min kam mi wonata maccuɗo jettuɗo joomum man li ma gis ci ziar bi o wi kanko noon ko yi e ziyara he nena moom lu mu gis ci ziyar bi te yëg ko te gëm ko o wi te yëg ko te gëm ko ak li nga xam ne yëg na ko ci ziyar bi gëm na ko e ko tini e ziyara he e ko gonɗini e ko fiɓi e ziyara he moo di ni man ku mel ni man mii di wax o wi woni kanko baaɗono makko kaalowo ɗo o walla hono no am min kaalowo o taqrib o wi mo ngannduɗaa ene moddi tan haa heewi fes della ki bakkar omo heewi dak e bakatuuji ba am kersa o wi haa joomum ene hersi ci ñëw ci béréb bi arde e nokku he hakke tolmude ci dëkk bi e wuro ngo e jaati mum yàlla daf leen indi yéen o wi Allah ene addi on onon ceerno en pour mu ñu duggaale ci mbooloo mi o wi mbele minen kam e gacce amen ene moddirno haa min kersi yettaade wuro ngo walla yettaade hadara o mbele ñande heen min cuuɗo min coomo e nder dental he mbele min laaɓira dental ngal ci seen barke ñu branché waat ñu o wi mbele e barke mon minen kadi komin tarduno e ko wonno amen fof itte haa laaɓa kadi min branché min keɓa connexion dafa am bés jeg saw o wi ñalooma meeɗi wadde to jaksaw mi ngi taw ba ndox mu bari o wi ñande heen noon toɓii toon toɓa mango sanne naaw takkusaan ñu génneel góor gi la o wi caggal takkusaan noon ɓe jaltinani mawɗo o hono naddugel makko ngel hewno jooɗaade to jaksaw radiyallahu taala su ma daan bëgg a waxtaanloo ko o wi so tawii noon kanko omo yinno mawɗo o yeewto nena sa yubbëggee rek waaw waxtaanloo kilifa gi mag bi bëgg na mu waxtaan bés boobu mooy ñëw jàngal ko alquran warsh est ce que nee na day ñëw rek mu jàngal ko alquran warsh ci riwaaya warsh ci num ko bëggee o ara tan o takkoomo tan o jànganamo toon alquran e riwaaya warsh no mawɗo o yiɗirnoo ni su ko defee mu àndaale ci di ànd o wi so tawii noon o waɗinimo ɗum tan omo janngana ɗum mawɗo o tan a yiyat mawɗo o ene rewe makko ene jannga warshi o ene yaada e makko ene janngida e makko mu egsi ci aaya o wi sahaa noon o yettoo heen e aaya firi ko o fira aaya o léeg-léeg mu baaxee ñu ci mbir o wi noon heen sahaa noon o moƴƴana ɓe heen e huunde o ñuumanooɓe heen huunde bi ba mu yàgg nag ma ni ko man de dafa am lu ma la bëgg a laaj pap o wi heen gooto noon ɓe mbaddi noon haa ɓooyi o wima baaba wonko jiɗmi ñaagaade ma mu ne ma lan laati lan la mu ne ma lan wonko jiɗmi naamdaade ma ma ni ko dañuy wax ni nitu yàlla o wi eɓe mbiya wonde neɗɗo Allah nen dañuy wax ne nitu yàlla soo ko bëggee so tawii aɗa yiɗi mo te yàlla rek tax loo tilim tilim mën na la yóbbaale mën na la yobbaale o wi wonde neɗɗo so tawii a yiɗiimo taw ko sabi Allah o wi ko tulnuɗaa fof omo waawi naworde ma loo nekkit mën na koo xam o wi kala ko ngonnoɗaa ne kadi omo waawi anndude ɗum yàlla mën na ko xamal o wi Allah ene waawi anndinde mo ɗum mu ne ma cey alpha o wi mo cey alpha ni ma o wi mo mu ne ma laaj la dara o wi mi naamdomaa ɗo huunde ma ni ko waaw o wi mo eeyi mu ne ma tey su ma doon dem di seeti njiitu réew mi o wi hannde so tawii miɗa yahatnoo hannde ƴeewoyde hannde eywa joom leydi ndi gardinaaɗo leydi ndi ma am audience ak moom mi dañii audience min e mawɗo leydi ndi waaye woo naa la yow o wi kono taw mi noddiima aan nga bokk ci délégation bi o wi mi taw aɗa jeyaa e délégation mo potmi yaadude toon o ñu ngi sol yére yu set o wi taw noon délégation o fof no ɓoornii comci laaɓɗi nga sol mbub mu xaw a gàtt o wi aan noon ɓoorniɗaa noon wutte ɗesɗo raɓɓidde mu xaw a tilim mo ngannduɗaa ko ɗesɗo tulmude waaye sa tur a ngi ci délégation o wi kono noon taw inde ma ene jeyaa e délégation he te man la ñu invité o wi te kadi taw ko min woni mbaɗaaɗo invité o ndax suñu eggee pale dañ la naan doddugu o wi mi namdormama so tawii en jettiima to pale to yeti aan aɗa wiya a naatata sabu comci ma tulmude waɗa daɓɓi dañu bokk oto o wi noon alaa ko haali noon so tawi ko min e ma ndenndi oto kisa mu ne ma noonu la demee o wi ko noon wayi noon geɗe ɗe mbayi nena mbirmi noon la demee mu ne ma itam suñu àndoon o wi so tawii kadi en jaadiino ba building administration
ha to building administrative ma dugg ci ascenseur min mi naati e ascenseur ñoo ànd taw ko enen gardi nga dugg naatɗa ñu bës 10e étage ñoƴƴuɗen 10e étage ndax ascenseur bi daf naan du dem parce que dugg nga ci o wi yeeti omo namdomo o wi ascenseur o kañum wiyata yahata sabu wonde aɗa e nder hen ala kon ñun ascenseur o kay yahat ha 10e étage tan fof en jaadat kon ñun itam o wi ɗum waɗi noon enen ne lañu doon mébét di ko ñaan yàlla o wi kala ko ñagoto ɗen Allah e kala ko jiɗonno ɗen yéenay ascenseur yi o wi ko onon goni ascenseur uji ɗi ceerno ñun daal ñu ngi ci mbooloo o wi minen kam eminen nder dental he eminen nder mon tan yàlla bu baax a baax a o baax wi eɗen yetta Allah noon no moƴƴi bi ci desit o wi ko heddi ko mu ni ma o wiimo nit dina sopp nitu yàlla o wi neɗɗo ene yiɗa neɗɗo Allah nit kooku nekk fu sopp ci adduna bi o wi neɗɗo o nekk fu mu mën a nekk ci adduna eyi o wi neɗɗo o to ene woni ɗo jola fof e nder aduna he nara am problème o wi taw neɗɗo o omo jogori dañde caɗele to woni to problème bi exeegul de o wi taw noon caɗele ɗe cuwa taw de o haalani caɗele ɗe ngannduɗa ko jettiɗe de o wi ko ɗe ngannduɗa ko jogoɗɗo yettade waaye cofeelam o wi kono noon ci nitu yàlla boobu o wi gilli makko tan fodde yidde makko e on neɗɗo Allah dina tax yàlla xamal nitu yàlla bi ni ko sa soppe bi dina am problème tel o wi ɗum tan ene addana Allah ne andina heen neɗɗo Allah mo yiɗi o neɗɗo Allah mo yiɗi o Allah ene andina mo heen sabu gilli ɗe o jogii makko Allah andina mo wonde an giɗo ma oyoto gonɗo nokku maade ko jogoɗɗo dañde caɗele kaza su ko xamalee mooy ñaan ci o wi so tawi noon o andinimo noon wonde on ɗon giɗo makko on ɗon musidɗo makko ko jogoɗɗo dañde caɗele o wi ko andinirimo ɗum ko pour ha o duwo heen nden o duwoto heen su ko defee mu ñaan ca te fekk problème ba sax yegg o wi jiya noon o duwono musidɗo o taw noon caɗele ɗe cuwa hay yettade taw moom mooy xaw a tolloog ci alquran summa taaba alayhim li yatuubu o wi ɗum ɗesata fotodirde e ayo qur'an o no jomiraɗo o wi summa taaba alayhim li yatuubu ayi o wi wonde noon eɗen paama hen eɗen nana hen wonde ki julli ay rakaat di def di tuub ci yàlla o wi noon neɗɗo gummiɗo o juuli noon darɗe sabu yidde tuubande Allah subhanahu wa ta'ala dafa fekk yàlla nar ko jéggal moo tax mu xiir ko o wi on kay o wi o tawi ko Allah subhanahu wa ta'ala ene jogori yaafoyaademo walla Allah ko jaafiiɗemo haa gayni wuurtimo noon e wadde ɗum moom la sa turandoo di wax ni o wi ko ɗum de woni ko tokara ma wiyata man ruziqa du'a fa laysa yuhramu o wi man ruziqa du'a fa laysa yuhramu ijabatan lazimuha tukramu falazimuha tukramu o wi kon boog o wi ɗum waɗi noon o wi ceerno pour mu gàtt o wi tan ha raɓɓida man o wi kanko Moustapha e sëriñ Moustapha Cheikh Omar e Cheikh Oumar e Papa Abdou ak Ousmane e sëñ Ousmane waa Tivavouane yëpp e Tivavouane naaɓe fof ak xadara bi yëpp e hadara o fof ñu ngi ñaan ci compte bi ngeen am fii o wi eɓen duwo noon e compte mo dañɗon ɗo onon ceerno compte gonɗo ɗo compte mo dañɗon ɗo o wallahi xam ngeen ko o wi wallahi oɗon gandi on compte mon gonɗo ɗo oɗon gandi ɗum dafa fekk sabab lu dafa am rek o wi neɗɗo kay mataw kay sabobinade ene woodi tan kono won gueɗe ɗe Allah rokkiri ha gasi ko yàlla indi na leen ba fii o wi haade noon on sabobinima on gummima on jooli otoji mon e pelle mon e fofof mon e dental mon garɗon ha ɗo e nokku he dugal lañu ci compte o wi minen kam ƴette min tan nannon min e nder compte he nawron min seen digganteeg Cheikh El Hadj Malick o wi hakkude mon e Cheikh El Hadj Malick ma chakk ci ni o wi kanko ala hay sikki sakka lu ngeen ci bëgg wonde kala ko jiɗɗon hen ko ci dogu ko ci o wi kala ko jiɗɗon noon pelliɗon hen yàlla defal leen ko Allah waɗanto on ɗum tan inchallahu taala o wi ɗum noon ɓe ngala hen hay sikki sakka goto amuñ ci benn chèque o wi ɓe ngala hen hay sikke ñun nag dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax o wi kamɓe noon ɓe ɓeydoto tan yettude Allah tan no feewi bés la boo xam ne duñ ko fàtte mu o wi ko ñalawma mboɓe jejjitta abadan dañuy wax ni soo jëlee xeer sànni ko o wi eɓe mbiya noon so tawi a ƴetti hayre a weddima ɗum donc ay at aha o wi jooɗiɗa noon duuɓi dégg mu dal o wi nanɗa tan hayre nde hankkadi yani fii nga xam ni sa xeer wala o wi ganduɗa noon wonde ko hayre ma nde beddinuɗa nden o nga sant yàlla o wi aɗa foti yettude Allah wonde hayre ma nde yettima yéene ba ma doon am ay ati o wi noon anni mo jogotono duuɓi kewɗi dem naa ni tey yàlla defal na ma o wi noon o gonɗini o jaɓi wonde Allah hankkadi yettini andi makko Allah jaɓanimo ɗum hande e oɗo ñalawma yu bége la o wi oɗo ñalawma ko ñalawma beltogol ñalawma weltare li ñu mën a def daal o wi ko mbawɗen wadde tan
mooy toroxlu ci yàlla. o wi ko lorlikinaade to Allah. yàlla feq seen fan. o wi Allah juutna balɗe mon ceerno. yàlla yokk seen wér. o wi Allah ɓeydana on cellal. yokk seen sutura. Allah ɓeydana on sutura. defal leen seen bëgg-bëgg yépp. o wi Allah waɗana on denndaangal anniyaaji mon e yidde mon fof Allah waɗana on ɗum rokka on sago mon. li ngeen bëgg. o wi ko jiɗɗon. ci tariqa bi. ko jiɗɗon e tariqa he. ci ay maratib. e martabaji. ci darajat. e darajuuji. yàlla jox lu ko ëpp. o wi yo Allah rokku on ko ɓuri ɗum. te fan wu gudd ak wér. o wi kadi wadde heen balɗe juutɗe e ndenka e kisal e cellal. wallahi alazim. o wi wallahi alazim. seen xadaraat yi. o wi hadaraaji mon ɗi. seen teewlu. o wi tawnugol mon. seen nekk ci kaw suufu Sénégal. o wi gonal mon e dow leydi Sénégal. assurance la fi. o wi ɗum ɗon ko assurance ɗo e nder Sénégal on dani ko haali ko. aha o wi ɗum ko hoolaare e leydi Sénégal. li sallallahu alayhi wa sallam wax ni. o wi ko sallallahu alayhi wa sallam wi ko. maam Alpha Sy dina nekk ca Sénégal. o wi maam Alpha Sy ene wonata Sénégal. def bakkaar bu rëy. o waɗa noon bakkaat mawɗo mo def bakkaat bu rëy. ba suñu borom mer. o wi haa joomiraaɗo o tikka. waaye. o wi kono. mu yër. o yurno. gis ñu mel ni yéen. o yiya waaɓe no mon onon ceerno en. gis xale yi namp. o yiya kadi ɓiɓɓe muynooɓe. gis xale yi jàng alquran. o yiya kadi sukaaɓe janngooɓe alqur'ana. gis ñiy sarxe te yàlla tax. o yiya kadi yimɓe sakkortooɓe sabi Allah. nga xam ni kay sarxe dina joxe li muy joxe mu gaaw ba kim koy jox sax du xam kan la. est ce que o wi noon taw cakkotooɗo o hakke makko yaawde e ko waɗata ko o sakko neɗɗo o haa neɗɗo o jagga ko sakkoto ko taw neɗɗo o ɗesata yiide mo ni. ɗesata anndude mo hay hunde tinnata hen. mu bégee loolu ba foofu jéggal ma. o wi kanko Allah subhanahu wa taala o weltoro ɗum haa kisa o yaafomo. yal nañ ko yàlla defal. o wi noon yo Allah waɗan en ɗum yal nañ ko yàlla defal. léegi nag pour wax ji bañ a gudd. o wi noon haa tan haala ka waasa judde. ñun daal indi nañu suñu ay ndab. o wi kamɓe kam ɓe gaddi gendi kaawe maɓɓe nee na indi nañ seen ndab. donte fii la ñu nekk. o wi hay ni so tawi ko ɗo ɓe ngoni. donte fii la ñu nekk. o wi hay so tawi ko ɗo ɓe ngoni. waaye code bi daal. o wi kono noon code o kam o wi code mon o wi code mon secret o e compte o o wi noon yon carsanan min hen ha heewa carsanan min gasi ni tan foti machallah kontaan nañu lool o wi ɓe beltima no feewi si kontaan nañu o wi fof nane juuɗe mon hankkadi ziyare o anniyaji ɗi e fof nane juuɗe mon ceerno aha ñi ngi leen di gërëm di leen nuyu di leen ziara ziar bi jeex na Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Baro xalif général bu Mbour xalif général njabootu Thierno Ahmed Baro moom moo jiite ziar bi comme ni mu ko baaxoo di amalee at bu jot ngeen gis ko ànd ak mboolem dental bi te mooy njabootu Alxaaji Ahmed Baro yëpp ci njiitam moom xalifa bi moo jiite ziar bi ni mu koy baaxoo de defee at bu jot gis ngeen ko bi mu ñëwee it baaxoo na ni mu ko daan defee ñëw jubal ci jàkka ji saawiya bi amal lii di jullik tisbaar gi moom moo ko jiite bi julli gi noppee it mu toftal ci dogu ziar yi muy def ci ni ko Thierno Mouhamadul Mansour Bara bi nga xam ne moom moo initié ziar bi mooy initiateur bi tabaarakallaahu def dog yi ànd koog mbokk taalibe yi bi ñu noppee ñu laaj hadiya shérif yi ndax am na surafaaw yu ñu àndal ak yu ñu fi fekk hadiya yooyu yëpp dajale nañ ko ci njiital xalifa bi jox ko surafaaw yi gannaaw loolu it ñu yëkkati kàddu yu am solo jëmale ko ci njabootu Seydi Hadji Malick ak xalifa bi wane dayoo ak bàggaay bi nga xam ne xalif général Serigne Babacar Mansour am na ko mu bàkk Serigne Babacar Mansour kañ ko beesal kóllëre gi dox diggam ak moom wan ko ne ko sa njaboot lañu say taalibe lañu ndax fii la ñu yaakaar loolu Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Baro dëggal na ko tey fii ci biir communication wane na ne yëgoon na ci ak ki nga xam ne moom mooy xalifu tedd bu nekk Médina Gounass muy Thierno Ahmed Tidiane ba indiwaale na ko nuyoom mu xamle ne moom itam kàddoom ak xolam ak ziaram yëpp mu ngi koy indi ci xadra bi ci gàttal bi loolu noppee Serigne Babacar Abdoul Aziz moom moo waroon na ñëw tatagal leen ci turu xalifa bi waaye yaram moom mayu ko mu woo rakkam Serigne Mame Alpha Sy ne ko daal na ñëw teewul ko ci ziar bi dalal ko gan ñi santal ko gan ñi. kon nag Serigne Mame Alpha moo fi ñëw ci turu
Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz waaye ci turu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér kon ziar bi li ci des léegi rek mooy mottali ñaan yi comme niñ koy baaxoo def incha allahu taala su ko defee foofu la leen di tàggoo rek ndax ña nga war a dem ba Wakaam ci Thierno Cheikh Omar Mouhamadul Bachir ibnu xalifa bi Thierno Mouhamadul Bachir di leen jox di daje suba ak jàmm dañu war a ñëwaat fii ak ziara Saly waa Saly war nañ fi ñëw suba ziar si Tivavouane ki leen di dalal incha allah mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin ci keppaaru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci jiital Serigne Mansour Diop ak ñi mu àndal yëpp muy ziara Saly Tivavouane première édition ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin hafidahullah di ko fàttali ñëpp di ci woo mbokk taalibe yëpp kon loolu mooy ziara bi nga xam ne mooy ziara Mbour tabarakallahu waaye mën nañu wax ne ziara Mbour ak Gunaas la ndax ñaari kër yi dañu jaxasoo ci biir ak ci biti waaye jaxasoo na ak xadara Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ndax gis naa fi mbokk yu bëri yoo xam ne ñi ngi jógee Madina Gunaas ci dental bi lañ bokk ñoom ñëpp ñëw nañu mu wane ne ñaari xadara yi kenn mënu leen xàmme 6 ak 9 la zahir la ak batin fa tabarakallahu ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gunaas waa Mbour ñoom ñooy seen kilifa waaye waa Mbour waa Tivavouane ñooy seen kilifa kon lii yàlla na yàgg ànd bi rafet na lool dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Serigne Mame Alpha yëkkati na ko mu sedd xolu Thierno lool sedd xolu njaboot gi lool li yàlla sax yàlla na yàgg Wilane TV mi ngi leen di gërëm di leen sant wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu